yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ki ñu yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir booleel mu ñu di digal di ñu tere di ñu jëriñ tey ak ëllëg muy cheikhana ahmad al xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin moom mi nga xamante ni xasida gi ñu jagleel bis bi ci njëlbeenam jaayante na ceeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante goo nga xam ne kenn mësu ko gis billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant it ki ñu dimbale ba ñu xam nan la ñoo liggéeyale sëriñ bi ba mën a am ngërëmam muy ñayu xare bi di jàmbaar fakk tëdd di génn góor di yéem ngi mbindéef muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin nuyoog lislaam bi ñu tijjee sunu kàddu ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan sunu borom mi nga xamante ni dara tawu ko mu mayal ñu ko mu gën fi yàgg te gën a wér su demee ba naalam yëpp jeex yal na ko sunu borom bi naalaatal yeneen naal ngir mu gën fi yàgg ñu ànd ak moom mu am ci ngërëmal sëriñ bi ñun ñu am ci tawféexam di nuyu it sunu sëriñu bopp Cheikh Mamour Mbacke Cheikh Mouhamadinil Mourtada ak njabootu Cheikh Mourtada gi yëpp te jël nuyoo ko jug Mbacke googu tekk ci loxo yu tedd te sell muy Cheikh Abdou Samad Mbacke Cheikh Chouaïbou di ko ñaanal li ñu ñaanal magam yu tedd yi di nuyu sama mbokk taalibe yi ñu nekkal ak ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy topp fu nekk ci àddina bi di jël seen nuyoo di ko teg ci loxo yu màgg yu tedd yu ko mate muy loxo sëñ Bassirou Touré ñu koy ñaanal lu ñu ñaanal woy juram yi moom yàggam fi ndamuk lislaam la ndax suy wax doo bëgg mu noppi da ngay bëgg it lu dul dem jàngiwaat waaw kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla musal ko ci ndog ba lépp lu mu naalal maamam Cheikhul Khadim mu àggale ko ak sagom ñu ànd ko ak moom mu am ci ngërëmam ñu am ci tawféexam xaw a jëkkanteeg tuuti waxtu wi ndax lu ñu yéene waxtaan dafa xaw bare ci bis bi nga xamante ni bisu salaatu ala nabi la yàlla subhanahu wa taala mbaaxam ak ñeewantam am nañu fu ñu tàmbalee ci ñun waaye doomu aadama waaye amul fu mu yem mu sàkkuñu ci coobareem ndax lu ko soob lay def fa'aalun lima yurid sàkkuñu it ngir ñu jaamu ko wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun waaw kay waaw mooy gën a kii mënoon na yem ak ñun foofu waaye suñu borom dañoo ëmbal yërmande su amee fu mu yem tàmbalee it amut fu mu yem ngir firndeel ñu ko si lu leer mu indil ñu jëmm ju tedd lool jëmm ju màgg lool muy sayyidina wa mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni ko si ñun wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas laytaaye lekk ak yërmande moom suñu borom wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yii yëpp nag dafa bokk si yu ñu yàlla terale ñun doomu aadama ndax moo ñu wax wala qad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathir min man xalaqna tafdilan teraanga yi kenn mënu leen lim ndax barawaay gi bokk na ci teraanga yuñ suñu borom bi defal mooy indil ñu kàddoom muy waxam muy alquran bokk na ci muy aljana di bërëb bu bakkanew bërëb bu xéewal bokk na ci it indil ñu diine lislaam muy yoon bu ñuy mën a aw ba àgg foofu ci bërëb boobu teraanga yi mu ñu defal it bokk na ci sàkkuñu ngir ñu jaamu ko loolu teraanga ju rëy la yoo nga xamante ni doomu aadama du ko mën fay mukk boromam ak lu ñu ko mënti defal nag mu bind ñu it ci bind bu rafet
wa laqad xalaqna al insaan fi ahsani taqwim ku si xamul sa bopp nag ba sàggan tàbbi rek si summa radadnaahu asfala saafiliin ba ñàkk lépp nag wal asri inna al insaan la fi xusr waaye sunu joyantee rek bokk si illa alladina amanu wa amilu salihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr daal di rëcc mucc fii ak fi fale soo si saxee ci loolu yàlla xamal la boppam waaye nëbb la jëmm ji ndax jë inaccessible yàlla kenn mënu ko gis ba tey bokk na ci teraanga ji yu mu ñu defal ñun doomu aadama moo di indil ñu as-salaatu ala nabi wax ñu inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu ala muhammad as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñaar ak séq mooy mawaddatan wa rahmatan muy cofeel ak yërmande yu tukkee si yàlla jaar si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak si ñun yërmande gi ñu jëriñoo ko fii ak fa ñu jëm waaye mawadda gi muy cofeel gi moom la ñu delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu tàbbi si sunu digganteeg sunu borom moo waral jullit tigi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy gën a lépp ak ñëpp ak fépp cofeel yëpp taxu seey ci biir cofeel gu ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala gu ñu war a am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu it mooy rogalaat ba jëm ci jëmm ji nga xamante ne mooy cheikhana ahmad al xadim asalaatu ala nabi daf ñu jëme ci loolu asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day feeñal dëgg nu ma ko waxee léegi yërmande yàlla ndax yàlla wax ñu moo wax ci alquran wa ma arsalnaak illa rahmatan lil alamin yërmande moo tax mu yónni ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon soo jëlee asalaatu ala nabi soo ko addadee daf lay jox 330 ñetti téeméer ak fanweer nga jël arrahman soo ko addadee daf lay jox 330 muy ñetti téeméer ak fanweer nga jël salaatu ala nabi mu jox la 299 ñaari téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nga jël rahman mu jox la 299 muy ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nga gis kon yërmandi bu nekk ci asalaatu ala nabi asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day bijji nga gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te da lay xiir nga topp ko te topp gi bokk si mbir yu lay jëme si njéggalal yàlla qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafur rahim salaatu ala nabi daf la ciy jëme as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu si baxru maghfiratullah bi nga xam ni ku fa tàbbi yàlla tàbbal la si lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci awalu fatxi wa yaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar asalaatu ala nabi da lay yóbbu ci mbaa yàlla googu asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay àggali si nga mucc fii waaye rawatina ak barsaq ak yowm alqiyama ndax salaatu ala nabi bokk na si yu lay tàbbal si la yàlla wax ñenn ñi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun asalaatu ala nabi daf la ciy tàbbal asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu si daraja ju mag ju yaatu ju kawe moo di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko yàlla wax ci alquran wa yansuraka allahu nasran azizan yonent bi moom wax ji sallallahu alayhi wa sallam doo ko séddoog moom mukk waaye da nga ciy barkeelu rek te barkeelu googu moo lay muccal fii ak fa ñu jëm te asalaatu ala nabi da lay jëme ci loolu asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu si sunu coobare borom si daraja ju kawe lool abdan shakuran tey am ndool leen foo toll ndax la in shakartum la yazidannakum asalaatu ala nabi da lay ci yóbbu asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay tàbbal si geneen maqaama bu kawe lool moom it muy boole la ci saabiriin yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na as-sabru nisful iman te as-sabru dafa bokk ci maqaamaatul yaqin yi
te sunu borom wax na nit nag inna allaha maa sabirin kon kuy def salaatu ala nabi na ko bir ni mi nga ànd ak boroomam fu mu mën toll asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam saa yoo ko defee guddi aljuma wala bëccëg ba wala guddi altine wala bëccëg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay gisal boppam déggal la boppam waaye yeneen bis yi dafa am malaaka bu ñuy wax salsaya ilu moo koy jottali am na ñu wax ni noonu la tudd daal ni ko fulaan ibnu fulaanatu wala fulaanatu bintu fulaanatu julli na ci yow nangami yoon moom salsaya ilu asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax ba doo rëy mukk te doo gis sa bopp te lu ko fi jar sax man gisuma ko ndax la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakinna akthara nnaasi laa yaalamuun loolu rek day tax ba doomu aadama mën a gën dal te bañ yëg boppam te asalaatu ala nabi day jëme nit ci foofu ci ki koy def asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu muy jëmalee ci ngëm gu wér gu dëgg gu wóor te ngëm gi moo lay boole si ñu gën fa yàlla ndax ya alquran wax na inna akramakum inda allahi atqakum ndax kër yu rafet oto yu rafet alal ju bare doom yu bare su ñu amee solo yit barewul ngir bañ a wax ñu amuñu solo du yooyu la ñuy gënantee ndax soo ku jàng zuyina linnaasi xubbu shahawaat daa ci gis yàlla di wax dalika mataaul xayaati dunia wallahu indahu xusnul maab salaatu ala nabi day tax nga ràññe yii yépp kon gannaaw bu nga gëmee salaatu ala nabi dalay jëme aljana si jëf loolu jëf yu sell lool inna alladina amanu wa amilu salihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulan asalaatu ala nabi ku koy def yàlla lay nangu sa sellu jëf ndax amul jëf ju ko féete kaw ci sell moom asalaatu ala nabi asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu si nga yëg sa borom si lépp si fépp nga gis sa borom si lépp ak si fépp ndax lépp ak fépp alalu yàlla la walillahi almashriq walmaghrib fa innama tuwalu fa thama wajhu llahi inna allahu waasiun alim alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax ba nga gën a xam te gën a yëg sa borom ni mu nee la jàkk gannaaw bu nga wéeroo ci moom wa ufawidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibad alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day wóoral tey gaawal sa sayru ila allah say wusul ila allah jàpp naa ni nit nag yàlla nekkul si bëri ba ñuy dox di ko wuti wala di yéeg di ko wuti di dem si moom ndax yàlla tënk si coobareem ak kàttanam zamaan ak makkaan te ñun yii daf ñoo tënk ñun duñu tënk ci biir yi su ko soobee mu woolu ci kaw su ko soobee mu woolu ci suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy rañaan dem na ba benn bërëb dajeeg malaaka bu ñu nuyantee malaaka bi laaj ko foo jëm mu ne ko yàllaa ma woo ci kaw mu laaj malaaka bi foo jëm mu ne ko yàllaa ma woo ci suuf jamono bu suñ borom di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mi ngi wax ak malaaka bi ci suuf ci jamono jooju kon suñu borom ku yéeme la suñ ne jàkk mooy këru suñu borom du dëkkuwaayam de waaye day bërëb bu ñu koy wéetale di ko fa jaamu di ko fa woo fu ñuy dajee doon aw say nosu jël nos ki jébbal ko moom sunu borom ku dugg ci bërëb bi moom rekk ngay teewlu wax nañu ni it sunu borom fu mu xaj mooy ci xolu jullit bu sell tey sellal du dëkkuwaayam de waaye xol boobu mooy dëkkal yàlla ci biiram ci xalam gu mu koy xalam te du ko booleeg dara dox walla yéeg ba ngay jëm ci sa borom jàpp naa ni doxu biir la ak yéegu biir
ndax ki ngay seeti moo la gën a jege sa bopp di moo la gën a jege sa buumu xol wala qad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi yàlla ñu gën a jege sunu bu bopp lii lu yéeme la moo ñu gën a xam lu ñuy làq ci sunu biir xel ak sunu biir xol yàlla ñu gën a jege sunuy veine jugulaire loolu lay tubaab di wax veine jugulaire ñii di ko wax sidditu baat ñii di ko wax buumu xol te doomu aadama boo ci gis ñeent la ci am wet gu nekk dafa am ñaar fii benn bu xaw a fees moo nekk nii am ñaar ci wet gu nekk ñaar yu nga xam ne ci biir la ñu nekk nag ci diggante bu doy waar ndax ñoo nekk ci diggante cerveau ak xol te cerveau jàpp naa mooy yóor ñii di wax wala boog nga ni bopp ak lépp lu mu ëmb moo nekk ci biir diggante boobu ak xol bi si la deret buy jóge ci yóor gi di jaar si fa pour wuti xol bi ngir mu segg ka lu ñuy wax oxygène mu delloowaat kon lu doy waar la yu am solo ci dundu doomu aadama siddit yooyu nag ñoo lëkkale yóor bi ak xol bi jàpp naa ne aay bi bokk na ci lu mu lëmb moo di doomu aadama mënut a nëbb dara sunu borom ndax ki nga xam moo la gën a jege lool ko kii moo la gën a xam sa bopp sax sooy wut yàlla wéetal ni tekk teewlu sa borom fi yow wéet yi du beru de déedéet da ngay gàddaay lépp lu la wër lëkkale sa xol ak sa xel jàpp ni mi ngi ni jàkk si yow ndonte gisoo jëmmam ja xamal ni mi ngi sa biir di la saytu ba xam ndagam moom rekk ngay wut moo la gën a xam sa bopp waaye mànduteem lay demee soo góor-góorloo ba yëg ni dara amatul yow sax amatoo wallahi fa nga yëge sa borom am gu mu am wallahi fa nga yëge sa borom teew gu mu teew ci yow daa yëg ni mu fees dell ci sa biir ba fees dell fi nga nekk ba fees dell bërëb boo nekkul ba fees dell bërëb boo mënul nekk moom subhanahu wa taala yàlla yéeme nekkul fenn waaye fépp ngi si biir suñu borom julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu ci tolluwaay yooyu asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ku si sax yàlla miy jubal ku ko soob innaka laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yashaau wa huwa aalamu bil muhtadin feeñ ci yeneen bërëb yu fasanti ko ci biir alquran wallahu yahdi man yashaau ila siraat mustaqim yàlla mii nag moo lay jubal bi iradatihi wa bi qudratihi saa yoo nekkee ci salaatu ala nabi di ko jëfe asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ku si ni tàpp sunu borom tàbbal si sa xol dal kóoliteef si sa borom te dalay yokkal sa ngëm huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminin li yazdaadu imanan maa imanihim alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay dugal si ñeewante yàlla bii lay bijjil wërsëg allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alaziz alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay ñoddi leeru yàlla bii nga xam ne ci lay gindee ku ko soob yahdi llahu li nuurihi man yashaa alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay jëme si nga sopp yàlla cofeel gu tar gu dëgg gu wér yuhibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillahi alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay jëme ba foo toll da ngay dundal aayaat yii si sa digganteeg say bokki jullit innama almuminuuna ixwatun fa aslixu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turxamun ak waatasimu bi xablillahi jamian wala tafaraqu alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax ba nga xam ni al insaanu ilaajuhu l insaan danga xam ni nit ni tey garabam ba doo am ak kenn xarma yàlla ba doo ëmbal kenn safaan salaatu ala nabi daf koy def alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay dugal si wéetal yàlla ba doo ko bokkaale kenn ci jaamu gi nga koy jaamu wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada
alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bayre gu mag la day tax ba ku la gis sopp la lool te du ko sañ bañ ndax ni ngay soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu borom wa alqaytu alayka mahabbatan minni alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax ba nga xam-xam yu fàddu ya yu làqu ya ndax da lay bijjil ragal yàlla bu wér te attaqwa mooy yóbbal bu wóor bi wa tazawadu fa inna xayra zaadi taqwa te ragal yàlla gii moo lay bijjil xam-xam ci sunu kàttanu borom wattaqullahu wa yuallimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim moo lay bijjil itam wërsëg woo foogul wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu inna allaha baalighun amruhu qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra sunu borom si teraangaam yii mu jagleel ñun doomu aadama mu am si bu kawe lool ba doo mën a natt dayom mu rëy lool ba doo mën a natt dayom mu màgg lool ba doo mën a natt dayom muy indil ñu jëmm ju mel na cheikhana ahmad al xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin borom wallahu yansurni wal xalqu tatbauni fi l barri wal bahri da nafin bila dara borom araytani sirru rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah borom ki nga xamante ni jaamu na ñetti junne at lu jiitu ñuy tën maam aadama ak awa borom zimaamul wara asri latallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil anni borom kafaaniyal baaqi mamaata sarmada wa bi baqaay shakuru ahmada borom allamani ma kaana qabla al xalq man kaana li bi karmin wa tilq borom malaka ni dunya wa uxra samadu ma indahu lixtaarahu muhammadu moom mi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbubbu yërmande bu ko sun borom bi sololoon moom la simmi solol ko Cheikh Xadim moo tax mu sañ a wax yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa hadiyan radaa mbubbu yërmande googu nag la ñu sëriñ bi dogal ab mbubb ci biir mbubbu yërmande googu bu nga xamante nit jinneeg malaaka suñ dajaloon doon génn jëm sol ko mbubb bi dañ leen ëpp bay direeku muy muqaddamatul xidma fi solaati ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi solaati ala xayri saada yii yëpp ñu wax ci salaatu ala nabi ak yeneen yi ñu waxul yëpp ñoo ngi ci biir xasida gi bu lislaam sosoo ba bu ñëw wal bufti bi kenn mësta gis xasida gu feese nii ci leer xasida gu feese nii ci ay mbóot ay asraar xasida gu feese nii ci ay baat yu luxawu xasida gu feese nii ci ay ñaan yu mate xasida gu féete nii ci ay julli ak sëlmat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu kawe wallahi muqaddimatul xidma amul morom te kenn du gis lu ni mel benn la fi du ñaar mukk waaw du ñaar mukk waaw xasida gi ku ko jàpp dina tarbiya tarxiya la tasfiya la doon sa mursid ba def la mursid xasida gi moom muqaddimatul xidma ku koy jàng yàlla jéggal say waajur xasida gi ku koy jàng yàlla jubal la njaboot gooy am suñ borom dañ leen jubal ci daraja xasida gi xasida gi ku koy jàng daa bokk ci murid yi nga xamante ni yowmal qiyaam sëriñ bi dañ leen damoo ci kanamu jaam yi daa bokk ci ñi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dan la damoo bàkkoo la ci bokk gi nga bokk ci xeetam daa bokk ci ñi jaam yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala dan la boole ci jaam yu muy bàkkoo ëllëg ci kanamu nit ak jinne ak malaaka moom jàngkatu muqaddimatul xidma ñu barkeelu lenn nag ci ay salawaat mu am ñaari salaatu ala nabi yi ci nekk yoo xam ne du leen di séexale allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin daawati ibrahim wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bi jaahihi ilman wa amalan bi qalbin salim adadan 3160 la ñetti junne ak téeméer ak juróom-benn fukk soo ko xoolee xat da ngay gis 158 multiplié par 20 téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett mu jàpp allahu muhammad jàpp tamasun boo darbu ci haadi ndax 20 taxaw na taxawaay haadi taxaw na taxawaay baduux taxaw na taxawaay waduudu daa ci gis 79 multiplié par 40 juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent boo darbu ñeent fukki yoon te juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent taxaw na taxawaay xurufu suurtu Quraysh
taxaw na it taxawaayu allahu ahad ñeent fukk taxawaayu wahaabu waaxidu jaa'ibu taxawaayu ba tey haadi ahadu jaa'ibu ñu séexale ko ak salaatu bi allahumma salli ala sayyidina mawlana wa wasilatina ilayka muhammadin al-mughni wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aghnini bika wa bihi an ghayrikuma ya mughni soo ko addee 6873 la maa ngi dog ngànt ci borom xam-xam yi may déglu njuumte yeeg ñàkk fasaaxa gi yépp nan ñu ko jéggal nañu xam ne xam-xam bi amu fi wilaaya bi amu fi daraja ji amu fi taalibe gi it matewu ko nañu jàpp rek waa ju bëgg lu baax te xamul fu muy jaar di làmbaatu la rek lay def waaw moo tax njuumte yépp nan ñu ko jéggal bu baax a baax waaw ndax lu may wax rek sama taalibe du ma ko wóor lu du ma am ñetti fanu bàmmeel fekk àgguma foofu jàpp naan doonu gu ma taalibe Sëñ Tuubaa waaw te ku ma gis jàpp naan li yaa ma gën ci sëriñ bi waaw bayit bi soo ko addadee 6873 la lay jox juróom benn junne juróom-ñetti téeméer juróom-ñaar fukk ak ñett soo xoolee xuruf yi 92 xuruf la juróom-ñeent fukki xuruf ak ñaar mu jàpp Muhammad tomb yi 28 xuruf la mu jàpp Touba jàpp wahaabu jawaadu wahaabu ak ismul baatinam ndax wahaabu ñaari asbaabul baatin la am jawaadu ak waajidu kon soo jëlee wahaabu ak jawaadu moo lay jox 28 gis nga wahaabu jawaad ku koy def ñeenti téeméeri yoon jàpp ko di ko def daa toll jamono sa loxo dana niin lool ndax xéwal dana ci bari macha allah léegi nag soo jëlee adab bi 6873 juróom benn junne juróom-ñett téeméer juróom-ñaar fukk ak ñett soo ko xoolee da nga gis 79 multiplié par 87 te 79 juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent wax naa ko léegi mooy li mu xurufu suuratu Quraysh mooy allahu ahad te juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar muy 87 moo jàpp xayu huwa muhyi moo jàpp ahadu mujibu waaxidu moo jàpp allahu wahaabu jaa'ibu ñaari salawaat yi nga gis ni lu ñu nuroo mooy bu si nekk am na sirru suuratu Quraysh ñu taxaw tuuti ci suuratu Quraysh bismillahi rahmani rahim li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata ash-shitaa'i was-sayf falya'budu rabba haadha al-bayt alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf mooy téeméeri saar ak juróom-benn ci alxuraan ñeenti aaya wax nañ màkk la wàcce moo jiitu soortu alqaaria te wàcc gannaaw soortu tiin ñu wax tuuti ci lenn ci njëriñ soortu Quraysh ñoo ngi ci muqaddamatul xidma de ci ñaari salawaat yi saar wi sopp nañu nga koy jàng bis bu nekk si waxtu wu ne rawatina ci waxtu julli sax ku tukki sooy julli di ko jàng mook soortul qadri incha allah yàlla dana la musal ci tukki boobu te yàlla dana la ci defal xéewal te la ci yéeme yàlla dana musal sa njaboot ak sa alal ba ngay dellu si incha allah saa yooyu lekk jàng soortu Quraysh ëf ko ci ñam wi yàlla dina la musal ci bépp tooke bu nekk ci biir ñam boobu saa yooyu lekk di jàng soortu Quraysh di ko ëf ci ñam wi sunu boroom dina la yombal looy xéwloo foo toll incha allah ku koy jàng si ku yàlla dimbale ba nga tëdd guddi gént di jàng soortu Quraysh ba mu jeex xamal ni sunu boroom dañ lay yëkkati ci biir nit ñi te nit ñi daan la sopp lool te duñ ko tey te foo nekk mbooloo fekk la fa te si sa dund kuy farataal bëgg dimbale jaamu yàlla yi ngay doon te it su saxee si njàng mi sunu boroom dan la wërsëgal loo mën a dimbalee jaamu yàlla yi soortu Quraysh baax na di jàng sooy tukki ngir commerce mooy maanaam ñii di wuti ay conteneur ak yooyu yoon wa ngay demee di ko jàng soo demee la ngay wuti dan la yomb yoon wu ngay ñëw di indi sa alal di ko jàng soo ñëwee say alal du toog sa loxo ndax bayre la yépp ci fànn boobu soortu Quraysh baax na di jàng sooy tukki ngir commerce wax naa ko léegi soortu Quraysh di ko jàng foo toll dina tax foo toll yi di fàttaliku sa borom loolu bokk na ci sirru soortu Quraysh ku koy jàng di nga am tawxiid boobu soortu Quraysh ku koy jàng yàlla dina la tàbbal si nu mu wattoo kaaba gi waaw ndax jàpp jàng nañu Abraha saay-saay boobu ànd ak 60 000 soldaaram
juróom benn fukki junne ak ñeenti ñay yu rëy ñay ba nga xam ne benn melo la ca la waroon doon wax si day toj kaaba gi la ko daloon ñëpp xam nañ ko ci histoire ci gàttal ndax dañoo jëkkanteeg waxtu wi te ñaan su waxtu wi jotee ñu may mu tuuti rek ma yeggale sourate Quraysh ku ko saxal foo toll yàlla dina la dimbale ba ngay sant yàlla ci xéewalam yi moom sourate Quraysh ku koy jàng daa bëgg sa borom ba bëgg kuy jaamu yàlla moom sourate Quraysh ku koy jàng di nga bañ xërëm ak njabar saa yoo fexee ba di ko jàngloo xërëmkat ak njabarkat dana dem ba bàyyi yooyu yàlla gërëmu njaalookat sax kuy ñëw di la wax ni moom mënta mooy mu njaaloo jàngloo ko sourate Quraysh su yàggee mu bàyyi njaaloo insha allah sourate Quraysh ku koy jàng noonu lu pexeem jan du la mën a lor mukk insha allah sourate Quraysh kër goo koy jàng ña dëkk ci kër ga daañu am jàmm ci seen biir ku koy jàng di nga am kaarange gu ànd ak xéewal moom sourate Quraysh ku koy jàng kenn du la mën a tëggal ndëgg sarax ba nga tàbbi ci insha allah ndax yàllaa lay musal ku koy jàng yàlla dina musal si musiba ak balaa yooyu wàcc ku koy saxal ku la gis sopp la ku koy jàng yàlla day xiir jaamam yi ngir ñu lay taxaw si say aajo kon jar na jàng ku koy jàng si tukki ndonte da nga nekk si àll bu am ay rab yu soxar yuy lore yu mel na gaynde till segg wala ay bukki yàlla dën la musal ci seen sell sourate Quraysh ku koy jàng te mu sax yawmal qiyaam soo dekkee du lay indil gaal gu rëy ci ngay war ngir dem àjjana nuñ ko waxee 79 xuruf la xuruf yi nii la tëdd ci biir saar wi xarful hamzati dikk na ci fukki yoon ak juróom benn xarful baayi dikk na ci ñetti yoon xarful taa yi dikk na ci ñaari yoon xarful thaa yi amu ci xarful jiimi benn yoon la ci ñëw xarful xaa yi benn yoon la ci ñëw xarful xaa yi benn yoon la ci ñëw xarful daali benn yoon la ci ñëw xarful daali ñaari yoon la ci ñëw xarful raa yi ñetti yoon la ci ñëw xarful zaa yi ñëwu ci xarful siini ñëwu ci xarful siini ñaar la ci ñëw xarful soodi benn la ci ñëw xarful daadi ñëwu ci xarful taa yi benn yoon la fi ñëw xarful zaa yi benn ñëwu ci xarful ayni ñetti yoon la ci ñëw xarful xayni ñëwu ci xarful faa yi juróomi yoon la ci ñëw xarful xaafi benn yoon la ci ñëw xarful kaafi amu ci xarful laami juróom-ñeenti yoon la ci ñëw xarful miimi juróom-ñaari yoon la ci ñëw xarful nuuni ñetti yoon la ci ñëw xarful haa yi juróomi yoon la ci ñëw xarful waawi juróomi yoon la ci ñëw xarful yaa yi juróom-ñaari yoon la ci ñëw mu jox la juróom-ñaar fukki xuruf yi ak juróom-ñeent masque yi ñu masque yat ci kaw xuruf yi ñaar fukki xuruf la ak ñeent masque yat ci suuf xuruf yi fukki xuruf la ak ñeent ñaari masque yat yi ci kaw amul ci saar wi ñaari masque yi ci suuf ñetti yoon la ci ñëw masque lunk bi juróom benn yoon la ci ñëw ñaari masque yu lunk yi amul ci saar wi masque néeg bi fukki yoon ak ñett la ci ñëw am na fukki xuruf ak juróom-ñeent yu nga xam ne amuñu masque soo ko boolee mu jox la juróom-ñaar fukki xuruf ak juróom-ñeent shadde yi juróom benn yoon la ci ñëw madde yi benn yoon la ci ñëw léegi nag 79 boobu nga xam mooy lim xurufu suratu Quraysh ci ngay xam ne Quraysh ummi Moussa daf ci tàbbi ndax soo bindee yuuxaa nidu soo ko addadee 79 la jox te 79 boobu soo ko darboo ñaari yoon mu indi la ci allahu muhammad 158 jàpp tam-tamasul soo ko darboo juróom-ñeenti yoon mu jox la juróom-ñaari téeméeri fukk ak benn 711 fois nga dal ci alquran moo jàpp wa jaaltu lahu maalam mamduudan waaw soo ko darboo fukki yoon ak ñett muy ahad mu jox la 1027 junne ak ñaar fukk ak juróom-ñaar nga dal ci bismillahi rahmaani rahim soo jëlee 79 nga boole kaag huwa muy ahad mu jox la 90 jàpp maliku soo ko jëlee boole kaag ahadu mu jox la 92 jàpp muhammad soo ko jëlee boole kaag sirru jamra muy ñaari téeméer ak ñeent fukk ak ñett mu jox la 322 muy ñetti téeméer ñaar fukk ak ñaar mu jàpp allahu nuur soo ko darboo ñaari yoon mu dugg la ci ismu jalal 644 soo ñëwee ci alquran istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran soo ko addadee fukki ismu jalal la lay jox ndax 6440 la juróom benn junne ñeenti téeméer ak ñeent fukk ba tey soo jëlee jàlla boole kaag wëli mu jox la 79 muy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent soo jëlee juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent muy limu
xuruufu sortu Quraysh nga jël baatinam muy 97 juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar mu jox la 176 jàpp bi amwaali dunya 79 soo ko seeti ci lasmaal xusna allahu ahadu ñëw na doon nag ñëw na ci mujibu huwa ahadu ñëw na ci waaxidu xayu wahaabu jawaadu waajidu ñëw na ci waliyu jàll ñëw na ci muxyi wahaabu jaibu ñëw na ci wahaabu waaxidu waliyu ñëw na ci jaibu bikun 79 soo ko bindee ci lettre day jox da lay jox 79 79 boobu nga xam doo bàyyi dara ci sortu Quraysh 79 boobu soo ko addadee daf lay jox 1209 junne ak ñaari téeméeri juróom-ñeent fukki xuruf la nuqtatul fardaniyati juróom la soo leen boole mu jox la 1222 junne ñaari téeméeri ñaar fukk ak ñeent dañuy gis 408 multiplié par 3 ñeent téeméer ak juróom-ñett da ngay tàlluwaat ci bismillah muy basmala tàbbiwaat nga gis ki 306 multiplié par 4 ñetti téeméeri juróom-benn ismu qahaar tàbbi nga gis 102 téeméer ak ñaar boo darbu ci fukki yoon ak ñaar mu jàpp mubin di turu yàlla ba tey am na yeneen yoo xamante ni xaju fi sax pour ñu mën ko waxtaane ba tey soo baastoo 79 daf lay jox 1525 junne juróomi téeméer ñaar fukk ak juróom di fanweeru xuruf soo defee adadu nafs wa ruux mu jox la 1555 junne juróomi téeméer juróom fukk ak juróom mu jàpp allahu fataahu mughni nga dal ci alquran mu jàpp wa maa yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim soo jëlee 79 nga boole kaag adadu xuruf sortu Quraysh 1209 plus 79 mu jox la 1288 junne ñaari téeméer juróom-ñett fukk ak juróom-ñett nga gisati da ngay dalti ci ismu jalaal 644 boo dar bu ñaari yoon allahu nuur boo dar bu ñeenti yoon tur yàlla ismu maaniu muy téeméeri juróom-benn fukk 161 boo dar bu juróom-ñett yoon nga gis ci Muhammad boo dar bu wahaabu 92 multiplié par 14 nga gis ci laa ilaha illa allahu xayu mooy 184 téeméer juróom-ñett fukk ak juróom ak ñeent boo dar bi ci juróom-ñaar mu jàpp turu yàlla bu ñuy wax jaayibu nga gis ci 56 multiplié par 23 juróom fukk ak juróom-benn boo dar bi ci ñaar fukk ak ñett te 56 moo jàpp ilahul waaxidu boo dar bi ci 23 rawxaan sortu Quraysh wax nañu ni taxaka yaa illu la tudd soo ko addadee 79 la la jox taxaka yaa illu soo jëlee baat yi nekk ci saar wi li laa fi soo ko addadee 152 téeméer ak juróom fukk ak ñaar mooy da ngay dal ci in huwa illa waxyu yuuxa mooy allahu badi mooy limu abyaat yu nekk ci wakkaana xaqan aleyna nasrul muminin nga jël Quraysh ba tey nga ni Quraysh 1310 la junne ñetti téeméeru fukk mooy allahu fataahu jaamihu razaqu waliyu latifu tam tamasul nga jël ilaafihim 167 la téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar mooy allahu mujibu waliyu nga jël raxlata mooy 243 sirru jamra tabbi mooy laa ilaha illa allah huwa wakilu nga jël ashita mu jox la 1433 junne ñeenti téeméer ak fanweer ak ñett nga ñëw ci bismillahi rahmani rahim bismalin harhaniyun ñoom ñaar ngay boole mooy jàpp allahu fataahu jaamihu razaq waliyu latifu huwa waaxidu huwa lam yalid walam yulad nga xam ne tawxiid la ba mu jeex tàkk nga ñëw ci wa sayfi mu jox la 187 téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar mooy allahu wakilu mujibu fal yaabudu mu jox la 203 mooy allahu muidu ahadu nga jël rabbu 202 jàpp barru jàpp allahu kaafi huwa wahabu hada jox la 707 mooy allahu kaafi qahaaru waliyu karim albayt 443 ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett mooy qaribu xayu baaqi alladi 741 juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak benn mooy allahu rahmanu rahim wahaabu samadu atamahum 165 téeméer ak juróom benn fukk ak juróom moo jàpp laa ilaha illa allah soo dindee alifu ahmar bi min juuin mu jox la 169 téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñeent moo jàpp allahu waliyu haadi ilahu wa amanahum 143 téeméer ak ñeent fukk ak ñett moo jàpp allahu huwa wakilu min xawfin 776 muy juróom-ñaar téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom-benn moo jàpp allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu almuxyi albatinu alalimu moo jàpp allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu latifu albadiu almujib Quraysh yi sortu Quraysh lu mu am si biir bare na ñu jël si tuuti rek barkeelu soo jëlee baatu Quraysh boole kaag ashitaay mooy 1310 plus 1435 1310 mooy junne ñetti téeméeri fukk nga boole kaag junne ak ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom mu jox la 2743 ñaari téeméer juróom-ñaar fukk ak ñaari junne juróom-ñaari téeméer ak ñeent fukk ak ñett mu jàpp shay jakezation bokk ci asraar yu gën a mag ci sortul Fatiha
ndax soo jëlee lillahi turub yi yàlla yu nekk ci fatiha mu jox la 65 nga jël rabbi 202 nga jël rahman 299 nga jël rahim 258 nga jël malik 90 mu jox la 914 juróom-ñeent téeméer ak fukk ak ñeent soo ko darboo ñetti yoon mu jox la 2742 ñaari junne juróom-ñaari téeméer ñeent fukk ak benn nga jël alifu bu nga nëbboon ci lillahi gi muy allahu gi soog ci boole mu jox la say jëkkatiisun ba tey nga gis ci biir fatiha yaa shay jëkkatiisun ndax soo jëlee wa iyyaka nasta'in soo ko addee de 918 la lay jox juróom-ñeent téeméer fukk ak juróom-ñett soo ko darboo ñetti yoon mu jox la 2754 ñaari junne juróom-ñaari téeméer juróom fukk ak ñett mu jàpp yaa shay jëkkatiisun kon gis nga lu nekk ci sortu Quraysh nga jël baatu raxlata boole kaag fal yaabudu 243 plus 203 mu jox la 446 ñeenti téeméer ñeent fukk ak juróom-benn saar bi am na ñu koy tabdil waaw tabdil nag jaruta daw ndax sëñ Ngom lu ma waxoon rek wër naa nee na wër na ko ñeent fukki at gisul ku ka jox dem na ba caay ju mu jiital sax amatu ko waaw kon nañu jaamu yàlla rek ndax lépp lu ñuy def ngir yàlla suñu borom dañu ci fekk ak lépp lu ñu sàpp lépp lu ñu bëgg insha allah raxlata soo ko boolee ak atamahum 243 plus 165 dafa lay jox 408 ñeenti téeméer ak juróom-ñett nga dal ci basmal mooy bismillahi soo jëlee ashita boole kaag fal yaabudu 1433 plus 203 mu jox la 1636 muy junne juróom-benn téeméer ak fanweer ak juróom-benn soo dalee ci alquran mooy sayaj'al allahu ba'da usrin yusran moom la ñu tënkee wal xasum soo jëlee wax sayf boole kaag wa amanahum daf lay jox ñetti téeméer ak fanweer muy 330 muy temu waxtaan wi nga gis moo jàpp as-salaatu ala nabi soo jëlee fal yaabudu boole kaag alladi mu jox la 944 ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dañuy gis ni ñeenti yoon kun fayakun la kon kun fayakun mi ngi ci biir sourate Quraysh nga jël fal yaabudu boole kaag atamahum mu jox la 203 plus 165 mu jox la 368 ñetti téeméer juróom-benn fukk ak juróom-ñett mu sallallahu ala muhammad kon gis nga muy ñeenti yoon muhammad ñëw na ci biir saar bi nga jël rabba boole kaag wa amanahum mu jox la 345 ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom te 345 moo jàpp xasba la soo bindee xasba la soo ko addedee loolu la lay jox moo jàpp laa ilaha illa allahu moo jàpp laa ilaha illa huwa al azizul hakim moo jàpp laa ilaha illa allahu baaqi waliyu haadi moo jàpp laa ilaha illa allahu wakilu huwa mubinu moo jàpp allahu waliyu latifu samadu moo jàpp allahu xayu qayum wahaabu jalla muhyi te soo jëlee 345 darbu ko ñaari yoon mu jox la 690 juróom-benn téeméer ak juróom-ñeent fukk mu jàpp xasbuna allahu wa ni'mal wakil ndax xasbuna allahu wa ni'mal wakil dafa am ñaari adat charqiyan ak garbiyan bi 450 ak 690 kon da ngay dellu ci xasbuna allahu wa ni'mal wakil gis nga 345 lu jar ci lim bu doy waar la ñetti téeméer ñeent fukk ak juróom soo ko darboo ñetti yoon rek mu jëmbe la ci 1035 junne ak fanweer ak juróom te junne ak fanweer ak juróom mooy bastu xurufu laa ilaha illa allah kon yaa ngi dugg ci foofu te soo ko bastoo ñeenti yoon mu jox la junne ñetti téeméer juróom-benn fukk juróom-ñetti fukk moo jàpp al ismullahi al azam te soo dalee ci alquran wa jaalnaahum a'immatan yad'uuna ila naar wa yawma alqiyama la yunsarun moo lay jox 1380 soo jëlee wa amanahum boole ka atamahum mu jox la 308 ñetti téeméer juróom-ñett jàpp tur yàlla bu ñu wax razaq nga jël juuin boole kaag min juuin nga boole kaag min xaw fi mu jox la ñeenti téeméer ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom mooy sir xamsatu waaw juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom mooy 945 moo jàpp allahu xayu qayum muhammadu ya rasulallah moo jàpp allahu laa ilaha illa anta razaqu haadi moo jàpp allahu xayu qayum nuur muhammad jibrilu mikaayil moo jàpp allahu fataahu waliyu latif wahaabu naafi moo jàpp allahu rahman jaamiu razaq tamtamasul moo jàpp laa ilaha illa allah huwa alxayu alqayum arrahmanu alxakimu albatinu soo jëlee 113 muy baaqi nga boole kaag 832 jàpp alqaytu aleyka mahabatan minni mu jox la 945 soo jëlee mughni muy junne nga dindi ci mujib mu jox la 945 soo jëlee bismillahi rahmani rahim ci adadu 787 muy zafazun nga boole kaag 150 muy allahu muhammad mu jox la 945 soo jëlee 646 di bismaanin harxanin ñi di wax basmaanin harxanin nga boole kaag rahman mu jox la 945 nga gis ni kon 945 soo ko darboo ñaari yoon mu jox la 1890 junne ak juróom-ñett téeméer juróom-ñeent fukk soo dalee ci alxuraan suma afidu min xaysu afaadu naas
soo ko darboo ñetti yoon mu jox la 2835 wa xushira li suleymaan junuuduhu min al jinni wal insi wa tayri fahum yuzaun nga gis ko ci sortu Naml ay fukk ak juróom-ñaar kon 945 dafa doy waar soo jëlee sax baatinam muy 549 nga boole mu jox la junne ñeent téeméer juróom-ñeent fukk ak ñeent nga gis ni juróom-ñeenti yoon laa ilaha illa allah ñu ñëw lenn ci sortu njëriñu sortu Quraysh ñoo ngi ci salawaat yi de waaw xaside yee riche rek waaw sëñ Muntaxa ne da nga koy jàng ba mokkal soogaa ñëw sëriñ bi dañ koy jàng 919 ci asraarul misaanul xayb moo jàpp wa amanahum min xawf lim bii ci sortu Quraysh kaaraange bu mag la loo ragal di ko def incha allah loolu doo ko gis moo xam mbiru tribunal la moo xam mbiru kaso la moo xam mbiru police la moo xam mbiru gendarmerie kenn du la fa toroxal incha allah soo koy def soo jëlee limu 334 moo jàpp ataamahum min juuin ku koy def si sortu Quraysh xiif ak mar du la rey mukk ndoonte da nga nekkoon fu lekk ak naan amul nekk ci àll boo xam gisoo loo lekk gisoo loo naan nga koy def boole kaak teewlu wallahi alazim lu yéeme bala nga koy pare suñu borom dana la fa wërsëgale loo xewlu junne sortu Quraysh bis bu nekk di nga oomal lool incha allah li mu rexlata muy jamra 243 ci sortu Quraysh ku ko saxal di nga tukki yomb tukki dana la yomb lool te tukki bu ànd ak xéewal soo jëlee 1555 moo jàpp fal yaabudu rabba hadal bayt ku koy def sortu Quraysh incha allah di nga aji màkk te yàlla dana la defal xajjan mabruuran ci aj boobu te yàlla moo lay kattanal dëbb la kattan dëbb la wér ba di nga dem ba dellu si incha allah soo koy def jaysun gaaw na lool ci xaajo soo koy def 1310 mu jàpp Quraysh ku koy def gannaaw tisbaaru alxamis di nga fartaal di gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su saxee di nga am daraja ju mag moo di gis ko ci lu dul ay nelaw incha allah ku koy def 1352 balay faatu dana gis këram àjjana ñun nag àjjana taxu ñoo jóg ndax loolu moom sëriñ bi fàggul nañ juróom-ñaari Quraysh waaw nañ ko gëm te mu wóor ni waaw ndax àjjana sun borom bi jox na ko sëriñ bi te fa dàq nag la ñuy jëm mooy firdaws nga xam ni kenn mënu fa yóbbu kennam te suñ fa ñëw daañu fekk sëñ Tuubaa ak ñoñam waaw juróom-ñaari sortu Quraysh ku am gone guy tiit guddi di ko léemoo waaye soo ñëw ba ci wa amanahum min xaw fi da nga koy wax juróom-ñaari yoon wala nga bindal ko mu takk ko dootul tiit guddi incha allah 236 sortu Quraysh nit suy dem tribunal te attee guñ ko su ko defee yàlla daan def ba kenn ko fa téye incha allah kuy wuti xéewal bu gaaw di ko def 374 ñeent fukki sortu Quraysh soo ko ëffee sa alal incha allah kenn du ko sàcc mag ñi dañu daan def suñuy tukki seen bundu kër sax duñ ko tëj dañoo tibb suuf gëmm jàng ñeent fukki sortu Quraysh ëf ko ci sànni mu dugg ci seen kër ñu dem wan ko gannaaw te duñ ko gestu sànqaleñ sax du dugg ci biir kër gi waaw incha allah juróom-ñeenti sortu Quraysh ku ko bind takkal ko doomam kenn du ko sàcc te yooyu dafa bari sunu jamono ji waaye soo ñëwee ci waa amanahum min xawfin da nga koy def baamtu juróom-ñeenti yoon waaw téeméer sortu Quraysh ak fukk ak benn ku ko bind def ko saafar di ko sangoo di nga të nit ak jinne incha allah téeméer fukk ak ñett sortu Quraysh ku koy def di nga gudd fan lool waaw ñu jëkkanteeg waxtu wi te tëb sax yeneen yi ñu ñëw ci salaatu bi allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammad saahibi qawli laa ilaha illa allah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahihi axira kalaami laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah adadam 3886 la ñetti junne juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-benn xuruf yi téeméer xuruf la ak fukk ak ñett moo jàpp baaqi nuqtatul fardaniyatu yu nekk ci tomb yu nekk ci salaatu bi fukk ak ñett la mu jàpp ahadu soo jëlee adat bi 3886 da ngay gis ni 58 multiplié par 67 la juróom fukk ak juróom-ñett boo darbu ci juróom benn fukk ak juróom-ñaar muy muhyi boo darbu ci waaxidu huwa ilaahu
te muhyi bokk na ci adadu xuru bayitu xasida gu ñu wax Tuhfatu Mutadarri'in soo defee adadu nafs wa ruuxu bay salaatu gi 3886 ñetti junne juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn nga boole ko ak téeméer ak fukk ak ñett mu jox la ñetti junne juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent 3999 dañuy gis ni fukki kun fayakun la ak juróom-ñaar te soo jëlee aay bi aalimul xaybi wa shahadati al azizul hakim soo ko àddadee fukki kun fayakun la waaye lu gën a fés ci salaatu bi mooy baatu laa ilaha illa allah te dooleem kenn mënu ko xiyaas soo koy jéem a natt da ngay sonn rek waaye doo ko dajal ba mukk si laa ilaha illa allah rek nga mën a dominer doole yu nekk ci kawnu bi al kawnu wa ma xawaaw mais mooy les forces cosmiques al quwa al kawniya du ñuy wax ni ci zahir ñeenti force la li ñuy wax force de la gravitation al quwatul jazibiyatu ak force électromagnétisme al quwatul kahromagnatisiya ak les forces nucléaires fortes al quwatu nawiwiyatul qawiyatu ñii di ko wax al quwatu nawawiyatu shadidatu ak les forces nucléaires faibles al quwatu nawawiyatu daifatu waaye am na yeneen force yeneen quwa yu nga xamante ni du ñëpp si jote doole yooyu ëpp nañu doole yi lu ëpp milliards de fois waaw am ci lu ñoo wax les forces positives ak les forces négatives yu am ci force cosmique yooyu Dalai Lama mooy chefu moine tibétain yi dafa am wax bu mu wax daal ni jullit yi bare na ay musiba yuy wàcc ci kaw suuf jullit yi ñoo ko waral ndax baatu laa ilaha illa allah duñ ko waxee nu mu ñëwee loolu moo ko waral ndax daa dégg ñuy wax ba laa ilaha illa allah loolu baaxul daa gi dégg ñuy sikka di wax laa ilaha illa allah soo ko dégloo loolu baaxul daay dégg ñuy wax laa ilaha illa allah loolu baaxul waaw laa ilaha illa allah loolu la baat bi dikke moo tax mu ni suñuy wax laa ilaha illa allah force négative yi la ñoo wàcc ci kaw suuf moo waral lii di xew tremblement de terre yi moo xam gii ji di bëmb di dal ci dëkk yi di rey nit ñi moo xam safari yi lakk moo xam ngelaw yu yàq yooyu yëpp nag suñ dogal borom la ndax waaye nag ci xadiru ndax yàlla ci ñaari turam lay dogal xaadiru ak xadiru day indi dogal waaye dogal yu am yërmande la xadiru nag day indi dogal waaye dogal yooyu am tu ànd ak yërmande waaw moo tax force cosmique négative yooyu xadiru moo koy indi waaye force cosmique positive yooyu xaadiru moo koy indi mu wax loolu te hayla la muy laa ilaha illa allah dafa fees dell ci biir xasida ki di muqaddamatul xidma laa ilaha illa allah soo koy wax dalee dàqal ragal keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala ku koy wax sëg mbëggeel ci yàlla day mëdd bépp xeetu mbëggeel ku koy wax daa dem ba sopp képp ku bëgg yàlla soo koy wax doo xaar lenn ci kenn ku dul si yàlla soo koy wax yàlla dalay doy ci lépp ak fépp ndax di nga xam ni yàlla rekk jar a jaamu di nga xam ni yàlla rekk jar a bëgg di nga xam ni yàlla rekk jar a ragal di nga xam ni yàlla rekk jar a wóoru di nga xam ni yàlla rekk jar a da noot laay dégg de wala noppi rek waaw di nga xam ni yàlla rekk jar a wéeru di nga xam ne yàlla rekk jar a yaakaar di nga xam ni yàlla rekk jar a wuti kuy tëdd guddi nga fëgg sa tànk tëdd daa di wax benn yoon laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah benn yoon nee nañ soo faatoo ci guddi gi yàlla dootu seeti sa dara te doo gis lu la ragal sa biir loolu tiital sa biir bàmmeel te yawmal qiyaam àjjana nga jëm directement ndax daa tàbbi àjjana bi xayri xisaab waaye soo ci faatuwul nga yeew suñu borom da lay jéggal sa bàkkaar yoo ma soon def benn yoon rek soo ko waxee laa ilaha illa allah day dëgëral ngëmu ku koy wax ba iblis du la mën a yàqal sa dara ak doole gu mu am nag laa ilaha illa allah day leeral bàmmeel laa ilaha illa allah day leeral kanam bi su pénc
te nag ak yeneen ndax am na waxtaan bu ñu waar jël ci As-Samadiyya TV ci laa ilaha illallah laa ilaha illallah mooy ndey turu yàlla yépp ci la ñu soqeekoo te ci la ñuy dellu bukki wiir wiir jaari ndaari rek te ci baatu laa ilaha illallah la ci maam Cheikh Ibrahima Fall Ferankulaay am ci lu ci kenn amul te lu ci nit di wut nag bala ki ci am faaw nga jaar ci moom nag ndax mooy baabullaahi moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi baddil na ki ci loo xamante ni kenn du ko ci am ndax bunt ba mu toll kenn fa tudd kenn du ko fa wax waaw foofu mooy bunt bu nga xam mooy njombaxtalu bunt yi waaw mooy njombaxtalu bunt yi ndax pays bi nga xamante ni daa jéggi pays xudsi yi ñaar fukki pays la ak juróom-ñett daa jéggi xadaratullaahu daa jéggi xadaratul jalaal daa jéggi xaayidu dem ci pays yi nga xamante ni pays ba nga jëkk jot foofu laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi lañ fay wax bi ku ci wala bu góorgóorlu ba àgg fa suñu borom bi sàkkal la bunt moo xam ne ca ngay jaari dugg ca ngay jaari génn soo toogee gis nga nii ñuy kuréel noonu lay wëluy di tooge ku nekk jàkkaarloog moroomam soo waxee laa ilaha illa allahu ba fees dell da ngay wàcc si daaru dunya jaar sa bunt soo góorgóorloo ba jéggi pays boobu pays ba ca topp di nga ko dox juróomi téeméeri at ci doxin dox gëléem tukkal yoo xam ne da ngay dox guddeeg bëccëg foofu soo fa àggee yàlla nangootul ngay tudd kenn di ko tudd foofu bunt yëpp laa ilaha illallah rek lañ ci bind waaw foofu it wër yi bu fa àgg ko ku nekk ak sa bunt la da ngay toog laa ilaha illallah ba fees dell soo jóg wax muhammadu rasulullah génn ci sa bunt soo góorgóorlu ba génn pays boobu pays ba ca topp juróomi téeméeri at la ci doxin gëléemu tëkkal foofu yàlla nangootul ngay dàq di saxal foofu illallah rek ngay wax illallah soo koy tekk mooy yàlla kot képp dong loolu rek nga fay wax foofu soo góorgóorloo ba génn pays boobu pays bu ca topp ndax allahu ngay wax foofu it ku fa ñëw it ku ñenekk sa bunt lan lay defal soo génnee foofu pays ba ca topp kenn maytuñ la ngay wax tur yàlla huwa ngay wax huwa waaw soo demee ba fees del nag nga ni yaa huwa yaa man laa huwa illaa huwa yaa man laa ilaha illaa huwa yaa samad dalaa loolu xayraat indi na ko sax waaye fii noonu nga koy wax yaa abadi yaa azali yi kenn xam waaye fii moom noonu nga koy wax soo feesee dellu si soo góorgóorlu nag pays bu ca topp da ngay boole juróom téeméeri at yooyu def ko muy benn distance nga dox ko foofu benn bunta fa am ne foofu la maam Cheikh Ibra taxaw na góor yàlla buy ñëw moo leen natt soo matee la nga doon mu bàyyi la nga dugg soo ko matul mu delloo la nga ñëw ci góorgóorlu waat ci sa jaamu yàlla waaw kii mooy Cheikh Ibra nag moo tax duñ ko xam mukk yowmal xiyaam rek lañ koy xam moo tax sunu maam ji tedd yi wax nañ indil naa leen mbër waaye xamu fooy bàkkoo moo bàkku Cheikh Ibra dafa xaj ci kaw suuf xaju fi fii lu mu def rek mooy mbër bu dugg si làmb yëg ci ñaar loxoom nit ñi di daanoo ko xam ak xim jeex na lii rek la def waaye yowmal xiyaam ci kanamu nit ak jinne fa lay bàkkoo waaw foofu la maam Cheikh Ibra xaj wallahi jarul tàkk mooy làmp foofu nag soo fa duggee benn position rek ngay def soo xasee ba gappar comme julli noonu ngay toggi soo ko xasee ba def amul xef foofu kenn du fa xef fu sa bët ni tàkk amul xool feneen amul jaay fu sa bët xas ni tàpp foofu ngay xool dootul sikkër booy génn waaye sikkër booy dugal la fikratu ngay def méditation ba fees dell ci leeru yaay soog yàlla soogaa génn soo ñëwee daar dunya loo waxati yàlla la loo waxati yàlla la waaw su ma fekkee ma yore sama kurus di wax yaa micro miim la keef agra nit day wax ni kii sëñ bi daaw def moom de xanaa dafa wirdu ba boobu wala micro la wax te miim ngi maliku la raage rahmaanu la keef gi kaafi la loo waxati yàlla la waaw buntu boobu nag la sunu waaje yore laa ilaha illa allah soo ko seetee ci alquran alayhi salaam wa rahmatullah waaw est-ce que jërëjëf est-ce que jazbul qulub sëñ Ablaad wax na ni soo koy jàng ba ci sali al ci diggante sali ala laysin shafa ba ci washkur salaati ala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa rashidin di ñuy teew feeg jóge woo fa duñ fa jóge moom jazbul qulub xëy na gis jazbu dana xewle ba ñu waxtaan ci incha allah laam gi mooy li manil mulkal yawma lillahi alwahid alqahar alif gi mooy allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaxuzuhu sinnatun wala nawm lahu ma fi lsamawati wa ma fi lardi man dha alladi yashfau indahu
إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إله الله ألف موي الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. لام موي لله ما في السماوات ما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله بكل شيء قدير. ألف موي الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. هاجي موي هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب وشهادته هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إلا ألف موي إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. لام موي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ألف موي الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح من المصباح في زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور يهدي الله نوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله ألف موجب ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لام جاب له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بنين لام جاب لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. جاب هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. لي موي لا إله إلا الله سوك سيتي ci aya alquran lenn ci asraru la ilaha illa allah soo koy wird 66 fois gannaaw jullik farata gu ne julli gi nag waxuñ ci Baay Faal waaw ñoom su leen neexee saa yu gaa yi nodde ñu def ko 66 fois yàlla dina sellal sa jëm ndax yow di nga jëkk sellal sa bopp di nga am xol bu dal. soxna May waxoon nañu radiyallahu taala anha liberté 2 buñ ko ziyaare mu ne lu ngeen di ñaan ngeen ci boole xel mu dal yàlla dana la may xel mu dal dana la may xol bu dal incha allah. ku ko saxal doo wét mukk ci sa bàmmeel ay malaaka yërmande ñoo lay wéttali te seen lim day tolloog pepp suuf ya la wër ci biir bàmmeel bi te kenn xamul lu ñu day. ku koy wax yàlla sopp la te da lay jox shawq ci jaamam bi te it jaamam da leen di xiirtal ñu am shawq ci yow. kuy wax laa ilaha illa allah 158 dara gën ko gaaw si fajub aajo insha allah. soo koy wax nii nga koy wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah 158 soo koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina la sopp lool te dina la baddil ci ay darajaam. yàlla dina lay yónnee ay jëmm yu lay taxaw si say aajo say jafe-jafe daañu dog ba faw foo nekk ay kilifa daañu la wut si kooku baax na ci borom sëriñ lasaraar yi 158 moo jàpp allahu muhammad wax naak sànq moo jàpp tam-tamasun 4356 mooy wa niltu ku koy def mooy allahu boo darbu ci allahu ku koy def ci laa ilaha illa allah boroomu kashfu ngay doon daan la xamal mbir yi li gaa yi di xam daa ko xam lu ñuy yëg daa ko yëg lu ñuy gis daa ko yëg fu ñuy dem daa fa dem te lu ñuy mën it góor yàlla yi daa ko mën insha allah. salaatu bii bokk na ci salawaat yi nga xamante ni latif daf ci feeñ ngir tontu laaju sëñ Waali Jaañ bu muy laaj ci koroog Assamadiya groupe Assamadiya di wax ni bu ñuy waxtu ci baatu indahu nga xamante ni dafa jàpp latif laaju doo laaju xam ndax ko xam la macha allah yal na ko yàlla guddal fanam te muccal ko ci ndog waaye laaju borom xam-xam la ngir ñi xamul ñu mën a xam ndax dafa laaj ndax am na yeneen salawaat yu génn yu ci biir yu génne baat tur yàlla latif waa bii ci la bokk ndax 3999 di adadu nafs wa ruux ñetti junne juróom-ñeent téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent soo ko da xoolee fukki latif la ak ñett soo jëlee allahumma salli ala sayyidina mawlana ahmad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi ma la yanfat nga dindi benn aliful ahmar bi soo ko addadee 1689 la lay jox nga def adad nafs wa ruux ndax 66 proof la mu jox la 1935 muy fukki latif ak juróom-ñeent kooku pour tontu loolu nga ñëw ci salaatu bi
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب الأزواج وسلم عليه وعلى آله وصحبه وقني بجاهه المكر في الدارين والاستدراج soo ko àddee 3564 la ñetti junne juróomi téeméer juróom benn fukk ak ñeent soo ko xoolee xat da ngay gis 1782 multiplié par 2 junne juróom-ñaar téeméer juróom-ñett fukk ak ñaar moo jàpp allahuma salli ala sayyidina muhammad rafi darajat wa duut moo jàpp sirru 20 milliards fiddat di ñaar fukki allahu ak juróom-ñaar daa ci gis 891 multiplié par 4 juróom-ñetti téeméer juróom-ñeent fukk ak benn boo dar bu ñeenti yoon mooy allahu jaamiu razaqu waliyu latif hayyu qayyum wahaabu haadi wa duud boo dar bu ñeenti yoon daa ci gis 594 multiplié par 6 juróomi téeméer juróom-ñeent fukk ak ñeent te moo jàpp allahu fataahu huwa wahaabu waajidu boo dar bu juróom benn yoon daa ci gis 396 multiplié par 9 ñetti téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom benn moo jàpp maliku qahaar moo jàpp huwa allahu huwa rahman boo dar bu juróom-ñeent daa ci gis 324 multiplié par 11 ñetti téeméer ñaar fukk ak ñeent boo dar bu ci huwa te ñetti téeméer ñaar fukk ak ñeent moo jàpp laa ilaha illa allahu tamtamasun moo jàpp allahu wahaabu waliyu xaddaqun moo jàpp allahu jaabiu wakiilu xakimu moo jàpp allahu latifu muti moo jàpp allahu rahimu moo jàpp allahu waliyu latifu mujibu wahaabu jawaadu moo jàpp allahu kaafi xayu latif moo jàpp allahu xayu qayum wahaabu kun limu 324 jar na taxaw tuuti ndax lim bu doy waar la soo ko darboo ñetti yoon mu yóbbu la ci 972 juróom-ñeent téeméer juróom-ñaar fukk ak ñaar nga dal ci sortul ixlaas nga darbu ko fukki yoon ak ñeent mu jox la 4536 muy walintu soo jëlee qahaar boole kaak xayu mu jox la 324 ñetti téeméer ñaar fukk ak ñeent soo jëlee bi nuurin boole kaak allahu mu jox la 324 lim bi soo jëlee kun fayakun boole kaak huwa azza mu jox la 324 soo jëlee jaysun boole kaak huwa mu jox la ba tey 324 xayu boo darbu ci xayu la 18 multiplié par 18 soo jëlee xaqu muy 108 darbu ko ñetti yoon mu jox la 324 fii la salaatul fatiha feeñi ci biir salaatu bi duñ ci sore ndax dafa am waxtaan wu ñu waajal ci as-salaatul fatiha daanaka ñetti kayit mooñ ci dese de xanaa suñ ko mënee àggal wala waaw 324 soo delee ci alquran wa kalimatillahi hiyal ulya la jàpp soo ko darboo ñeenti yoon mu jox la 1286 min fiddatin qadaruha taqdiran 324 moo jàpp laa ilaha illa allah hakimu huwa alxayu soo boolee xayu qayyum ak alimu mu jox la loolu te lii yëpp dara waral lu ko ludul génn jëmm mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi yëngal jamono naam mooy doomu jëmm yu tedd yooyu di abdullah radiallahu anhu ak aminatu radiallahu anha soxna su tedd ak góor gu tedd waaye ba tey mooy rahmatullahi ni'matullahi fadlullahi afdalu xalqillahi bi xalqin wa xuluqin c'est le prince des univers et des deux mondes ici-bas et l'au-delà le sauveur de l'humanité dans sa globalité l'incarnation vivante et vivace de l'amour divin l'incarnation majestueuse de la miséricorde infinie divine le summum de l'apothéose spirituelle, le reflet ineffaçable de la lumière divine, le centre de gravité des centres des grâces divines, l'épicentre des bienfaits divins, le dépositaire du mysticisme, la source intarissable où s'abreuvent les amis, les amants, ceux qui cherchent inlassablement leur Seigneur et Maître, sa grandeur exaltée. Saint nourricier, dont le lait unique coule à flot et ne tarit jamais, sallallahu alayhi wa sallam, le plus preux des preux, le plus beau, le plus élégant, le plus doux. Lumière d'où viennent toutes les lumières, l'œuvre parfaite de Dieu, selon sa volonté, sa grandeur exaltée. Sang Cheikhna Ahmad al-Khadim, Mouz, Miz, Ajwadi Nas, Awlil Mouminin, Awlil Muslimin, Al-Muzamzam, Tab, Sirajul Munir, le plus vertueux des vertueux, sallallahu alayhi wa sallam, Ruhil Qisti, une maîtrise agissante et totale qui engendre une âme équilibrée, qui a fini de déteindre d'une façon tranchée, indélébile et très positive dans une vie remplie à rabord de pratiques spirituelles de très haute facture, pratiques cultuelles que lui seul peut faire, car sa profondeur spirituelle est de loin supérieure à celle de toutes
les créatures divines réunies. Sallallahu ala Muhammad. Paix et salut sur lui et sur les autres prophètes. Paix et concorde sur la terre aux gens de bonne volonté. Louange à Dieu, sa grandeur exaltée, le plus clément des cléments. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. jërëjëf Baye Moustapha